بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. mbokku jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam, di fas yéene dellu siwaat ngir taxaw rek ci benn tomb bu am solo, tomb boo xamante ni ci fan yi ñu dégmal yitteel na jullit ñi. tomb boobu nag mooy woor gi nga xamante ni moom la ñuy woor bisu Tamxarit ak lu aju ci woor googee ak lu ci rot jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, wala boog ñu ne jóge ci téere yàlla bi, waaye jóge tamit ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bokk jullit ñi, ñun ñëpp réeréewuñu mbir ni borom bi subhanahu wa ta'ala ba mu bindee suuf si dafa def ni weer yi nga xamante ni mooy bis yi nga xamante ni moo nekk ci biir suuf si, weer yooyu nekk lu tolloog fukk ak ñaari weer. loolu la borom bi subhanahu wa taala di wax ci alquran mu ne inna iddata ash-shuhuri inda allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha 4 hurum dhalika ad-din al-qayyim wala tadlimu fihinna anfusakum. yàlla di wax ci laay ji mu ne limu weer ya ca yàlla fukk lañu ak ñaar. ni mu ko defee ci téereem bi bis ba mu bindee asamaan ya ak suuf si. mu am ci weer yooyu ñeent yu ñu wormal, minha 4 xurum. mu am ci weer yooyu ñeent yu ñu wormal, mu ne nag loolu di diine ci jub ji. zalika ad-diinu al-qayyim. bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu, mu ni bu leen fa def ay ñaawteef. kon boog lii day beral di leeral ni weer yi seen lim fukk lañu ak ñaar. noonu la ko borom bi dogalee ba mu bindee asamaan seeg suuf. bu ñu delloo nag ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dinañ ko fekk moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ñuy leeral ñeenti weer yooyu yàlla wormal. mu ñu koy leeral ci xadiis abi bakra dañuy wax ni ki di yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa leen wax inna az-zaman قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. السنة 12 شهرا منها 4 حرم 3 متواليات
ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. yonent bi di wax ci xadis bi mu ne jamono nag dem na wër ba delluwaat comme ni ko yàlla binde woon, mooy ñu weer yëpp delluwaat nañu seen place. ndaxte nag yéeféer yi ñoom bokkoon na seen kéeféer bi leen doon yóbbu ànd ak màggal gi ñi màggal ñeenti weer yooyu yàlla wormalal. seen caay-caay doon na leen yóbbu léeg-léeg ci weer yooyu nga xamante ni dafa màgg, léeg-léeg ñuy soppi turu weer yi pour mën di ci def yenn ñaawteef, lu mel ni seen guerre yi ñu doon guerre ak lu nuroog loolu. yonent bi nag mu ne inna zaman qad istadaara ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal ard. mu ne tey jii nag jamono wër na ba delluwaat comme melokaan bi ko yàlla bindee woon, weer yëpp delluwaat ci seen place. mu ne nag lii di at wi nag mu ngi am 12 weer, ñeent ci weer yooyu ay weer la yu ñu wormal. mu ne ñett ci ñeenti weer yooyu mutataaliyaat dañoo toftalante. bu ci njëkk mooy Dul Qaada, mooy weer wi ñëw avant weeru aj wi. wa Dul Hijja mooy weeru aj wi. wal Muharram mooy weeru tamxarit wi de. ñett yooyu ñoo toftalante. mu ne nag ñeenteel bi wa rajabu mudar, mooy weeru rajab. weeru rajab moom mooy ñëw avant weeru baraxlu, mooy ñëw avant Shaaban. mu ne mu nekk diggante Jumada wa Shaaban. Shaaban mooy weeru baraxlu. weer bi ñëw ginnaaw avant Shaaban la ñu tuddee rajab mudar. li tax ñu tuddee ko nag rajab mudar xeet la ci arab yi, yonent bi ci la bokk. ñoom doonuñu woon soppi turu weer woowee. mbokku jullit ñi, bu ñu delluwaatee ci taarix dinañ fekk ni ñi nekkoon arab yi laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di feeñ ci ñoom nekkoon nañu ñuy màggal weer yi, mooy weer yooyu ñu tuddee weer yu ñu wormal yi, ñeenti weer yooyu. arab yi ñëpp xamee nañ leen bëgg xeex ŋaayoo ak guerre ci seen biir. waaye nag wormal gi ñu wormaloon weer yi doxoon na seen diggante ak ñu sàlleer ñi ko weer yooyu. mooy ni léeg-léeg doon nga fekk benn nit ci ñoom nga ne ko diw bee moo rey sa baay, wala moo rey sa mag, wala moo rey sa rak. bu fekkee ñu ngi ci biir weer yooyu du yëngatu, du ko def dara, ndax màggal gi ñu doon màggal weer yooyu. weer wi nag ñu nekk ñun muy weeru tam xarit wi dafa bokk ci weer yooyu, muy almuharram. arab di ko tuddee almuharram, muy weer bu mag. tur woowee di almuharram du mu tudd ci arab, dafa ñëw ci xadiis bi ñu tuddoon léegi, ba yonent bi di lim ñeenti weer yu ñu wormal li. ñu ngi ko tuddee nag muharram
mooy lu ñu wormal ba araamal ci yenn mbir yi naam weer yooyu yëpp dañ leen wormal mais moom ñu ko jagleel boobee tur ngir gën a feddali wormal gi ñu ko wormal ndax nag arab yi ak li ñu doon màggal weer yooyu yëpp comme niñ ko waxee woon ci tàmbali bi léegi seen caay-caay ak gudd yi nga xamante ni weer yi gudd nañ ko parce que ñett ci weer yi ñoo tegaloo te ñoom dañoo nekkoon ay nit yu bëgg ay xeex jaamarloon tey seen biir bu ñu toogee zil qaada benn gànnaay jugul ñu toftale ci zil xijja benn gànnaay jugul mbir mi day diis ci ñoom muharram war a dugg benn gànnaay war sa jug tamit ñu daal di koy tuddee weer bi topp ci moom ne weer bi de du muharram nañ ko tuddee safar daal ci mën a def li ñu bëgg a def yépp bu safar ñëwee ñu ne ñu ngi koy tuddee muharram ñu ngi koy tuddee muharram pour nag feddali ni muharram ci palaasam weer bu ñu wormal la war ko bàyyi ci palaasam loola tax ñu tuddee ko al muharram pour rek feddali worma gi mu am looloo tax yàlla junj ci alquran jëf ju ñaaw joojoo mooy soppi yi ñu doon soppi léeg-léeg turu weer yu ñu wormal yooyu ñi nga xamante ni daganul nit ñi xeex ci ñu koy soppi di ko tuddee yeneen tur pour mën cee xeex yàlla loolu la junj ci alquran ne innama annasiu ziyadatun fi lkufr yudallu bihi alladina kafaru yuxilluunahu aama wa yuxarrimuunahu aama yàlla mu ne yéexee wormal weer yooyu mooy weer yu ñu wormal yooyu mu ne yéexee wormal weer yooyu nekkul lu dul lu yokk weddik yéeféer yi mu ne dañu ci sax jëlee ak réer dañu ci sax jëlee ak réer yudallu bihi alladina kafaru yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aama mu ne ñoom daal dañ koy daganal cim at araamal ko cim at mooy bu leen neexee weer wi ñu ne weer bi weer bu ci weer yu xaraam yooyu la weer yu ñu war a wormal la déwén bu ñëwee weer bi ñëwaat ñu war ko araamal wormal ko ñu ne déedéet nañ ko daganal tuddee ko beneen tur kon mën a def li ñu war a def weer wi nag di weeru tam xarit arab di ko dakkantale al muharram dafa rot ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngëneelu woor ci biir weer wi kon nu mu ñëwee ci xadiis abi hurayra mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatu lleyli yonent bi di wax ni woor gu gën ci woor yi gannaaw wooru koor mooy woor weeru tamxarit mu ne julli gu gën ci julli ginnaaw julli farata yi mooy julli guddi lii te firndeel ngëneelu woor ci weer wi de naam doo woor weer wi lépp waaye woor ci nag ak lim
loolu am ngëneel bu mag moo ci nekk comme nu mu ñëwee ci hadith bi weer wi nag am na bis bu màgg tamit bu ci nekk ñu koy tuddee yawmu ashura ñu koy wax ci làmmiñu wolof bisu tam xarit bis boobu nag mooy fukkeelu fan ci weer wi de te day tolloog nag bis bi nga xamante ni yàlla tabaraka wa taala muccaloon na ci Muusa ak xeetam di bani Israil muccaloon na leen ca Firawn ak larmem boobee ci bis boobee ci la yàlla daal di labal Firawn ak ñi ko toppoon daal di muccal Muusa alayhi salaam ak ñi ko gëmoon bis bi ñëw na rot jóge ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni moom doon na ko woor comme ni mu rotee ni moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon na xirtal jullit ñi ñu woor bis boobee loolu ñëw na ci xadis yu bare bare bokk na ci حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه ابن عباس بوخني قدم النبي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود يصومون يوم عاشوراء فقال ما هذا؟ قالوا هذا يوم صالح هذا يوم نجى الله بني إسرائيل هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى قال فأنا أحق بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه ابن عباس من ينتبه بمو ديكي مدينة جيغا مكة نيو مدينة dafa gis yahud yi nekkoon biir Madina di woo bisu tam xarit mu ne leen lii lan la mooy lii bii wooru lan la ñoom ñu ne ko bis bii de bis bu tedd la bis bii ca la yàlla muccaloon bani Israil ci seen noon boobee muy Firawn Muusa nag daal di koy woor mu ne ba ñu ko waxee loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne leen man maa gën a yeyoo Muusa ka yéen daal di koy woor moom yonent bi digal nit ñi ñu woor ko lii day tekki woor gi ko yonent bi woor ak digal gi mu digal jullit ñi ñu woor ko yonent bi waxaat ci beneen xadiis wa siyaamu يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله ينتبه من وور بسوتم خري مانجي يكاتي برم بسبحانه وتعالى مفر بكاري كو جيتو أدجو كجيتو وون maa ngi yaakaar ci yàlla woor bisub nam xarit far bàkkaar yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci at yi ko jiitu woon muy at wi jiitu woon avant tam xarit woor bisub tam xarit day far bi yooyo bàkkaar yépp Ibn Abbas radiyallahu anhu da doon wax ni ngir firndeel rek yonent bi yitte gi mu joxoon yitte bis bi mu ne ma raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yataharra siyama yawmi faddalahu ala gayrihi illa hada alyawm yawm ashura
وهذا الشهر يعني شهر رمضان من مسوما gis yonent bi doon yittewu woor benn bis boo xamante ni gënale na ko bis bi muy bisu Ashura bisu Tamxarit wala woor beneen weer bu mu gënale weeru koor waaye mbokku jullit ñi fii day aajowoo ñu taxaw tuuti ndax ngir leeral yenn tomb yu am solo tomb bu ci jiitu ñëw na ci xadiis Ibnu Abbas bi ñu waxoon sànq ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu ñëwee Medine dafa fekk yahuud yi ñuy woor bisub Tamxarit mu laaj leen li tax ñu koy woor ñu ne ko bis bii mooy bis bi yàlla muccal ci bani Israil muy Muusa ak ñi mu àndaloon ci seen noon boobee di Firawn Muusa daal di koy woor yonent bi ne ci tonet ne leen man maa gën a yeyoo Muusa ka yéen daal di koy woor digal nit ñi jullit ñi ñu woor ko waaye dafa ñëw ci xadis beneen boo xamante ni suñu yaay Aïcha moo ko nettali muy wax ni kaanat Quraysh tasuumu Ashura fi ljahiliya wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu falamma haajara ila almadinati saamahu wa amara bisiyaamihi falamma furida shahru ramadana qaala man shaa saama wa man shaa taraka Aïcha mu ne yonent bi wala boog Quraysh mooy yéeféeru Makka yi dañu doon woor laatab l'islam bi ñëw dañ doon woor sax ñoom bisu Tamxarit mu ne yonent bi tamit nekkoon na kuy woor bis boobee muy bisum Tamxarit ba mu gàddaayee nag ñëw Médine woor na ko foofee ci Médine déglee ñu woor ko waaye ba ñu faratalee lii di weerum koor yonent bi daa wax ni ku mu soob ci yéen na ko woor mooy na woor Tamxarit ku mu soob ci yéen tamit na ko wàcc bañ ko woor xadiisu Aysa boobu am na beneen xadiis Ibnu Umar buy ñëw di wax lu mel ni loolu léegi nan lañu mën a boole ñaari xadiis yooyu bi jiitu bi day wax ni ba mu ñëwee Medina gis yahudi di woor bis bi ñu bisum Tamxarit la leen laaj ñu ne ko bis bi la yàlla muccal Muusa ak ñi mu àndaloon moom mu ne leen maa leen gën a yeyoo Muusa woor ko xadiisu Aïcha ak Ibnu Omar di wax ni yéeféeru Makka yi sax laataab yonent bi di nekk ab yonent doon nañu woor bisub Tamxarit te yonent bi tamit laataab mu ñëw Médine doon na ko woor nan lañu mën a déggee ñaari xadiis yooyu ba boole leen te duñu am benn wuute lu ñu war a xam ci tàmbali bi moo ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon na woor li di Tamxarit laataab sax muy ñëw Médine comme nu mu ñëwee ci xadiisu Aïcha bi ak Ibnu Umar te boroom xam-xam bu mag boobee di kanfoore bu mag bi di Ibnu Hajar dafa leeral ni yéeféer yi nekkoon Makka laataab yonant bi dina wooteek yonant
dañ doon woor bisum tamxarit ndax nag moo doon bis bi nga xamante ni ci lañ doon changé mbubb gi ñu solal kaaba gi ci lañ doon solale kaaba gi mbubbam gu bees kiñ ko ñawal mu tudd ne Zayd ibn Thabit di àndandoo yonante bu mag boobe wax na lu mel noonu ci benn asar même bu nekkee ni asar boobu am na luñ ci jam comme ni ko boroom xam-xam bu mag boobe di Ibn Rajab leeralee ci téeréem bi Lataifu al Maarif kii nag di boroom xam-xam boobe di al Qurtubi mooy Abul Abbas bokkul ak Qurtubi bi nga xamante ni moo bind tafsir kii boroom xam-xamu xadiis la sëriñ la ci ki nga xamante ni moo bind tafsir bi kële Abu Abdillah lañ koy woowee wala moom lañ koy dàqantele kii nag muy Abul Abbas al Qurtubi moom moo bind téere bu mag boobee jagle ko téere muslim bi sahih muslim mu tuddee ko al mufhim day leeral mu ne wax bi Aïcha wax ne yéeféeru Makka yi doon nañu woo tamxarit ci jamono ji jiitu sax yonant ak yonant bi lu muy tekki moo ni bis boobee bis bu ñu xamoon la ñoom arab yi ni bis bu ñu yoonal la bis bu am dayoo la mu ne nag ñun ñëpp xam nañ ni arab yooyu ñoom mu ne ba mën na am woor gi ñu doon woor bis boobee ñu ngi ko jële woon ci shariatu Ibrahim ak Ismaïl ndaxte nag arab yi ñoom dañ doon askanele seen bopp diine Ibrahim ak Ismaïl am beneen boroom xam-xamu islam di Ikrima di bokk ci taabiin yi ba ñu ko laajee li tax yéeféer yi ci lu jiitu sax yonant bi di nekk yonant doon ñu doon woor bisum tamxarit mu ne aznabat Quraysh fi ljahiliya fa azuma fi sudurihim wa qila lahum suumu ashura yukaffiruhu mu ne yéeféeru Makka yi dañoo defoon bakkaar gu rëy bakkaar bi nag diis trop seen kaw metti leen lool ñu wax leen ni woor leen bisum tamxarit dina leen faral boobee bakkaar dina leen effacer boobee bakkaar mbir mi lu ci mënti am leer na ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon na woor bisum tamxarit laataab muy ñëw sax Medina bay gis yahud yi di ko woor li fi nekk nag mooy ni ba mu gisee yahud yi ñu woor ko dafa digle loolu mooy lu bees li dafa digle ñi ko topp gëm ko ñu woor ko waltazamahu mu jël ko nag teg ko ci loosam moom daal di koy faratal ci boppam loolu yëpp nag mu defoon ko ngir lan ngir mën a xëcc yahudi ci diine l'islam ndaxte yonent bi ci tàmbalee ba mu soogay ñëw génn di woote yonent ak tàmbali ba muy soogay ñëw Médine da doon sopp di jéem a méngoog
nduroog ahlul kitaab mooy yahud yeeg nasaraan yi di wuteeg waa Makka yéeféer yi jaamu xaram looloo tax bokk na ci yuy màndargal loolu jublu gi mu doon jublu penku yahud yi muy baytul maqdis di Jérusalem loola tax ibnu abbas di wax ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu muwafaqata ahli alkitab fi ma lam yu'mar fihi bi shay mu ne yonent bi alayhi salatu wassalaam da doon xemmeem di nduroog di dëppoog ñooñ téere yi muy yahud yeeg nasaraan yi ci mbir moo xamante ni buñ ko yàlla digalu ko ci dara bu ko yàlla digalul dara ci mbir mi day xool li dëppoog ñoom mu def ko loolu ci tàmbali ba muy soog a ñëw Médine la li tax mu doon def loole wax nañu pour xëcc yahud yeeg nasaraan yi waaye tamit ndaxte jamono jooju ñi di yahud yi doonuñu woon ràññeetloo ak jullit ñi seen yére yi benn la seen karaw yi liñ koy defaree benn la amuñu woon benn mandarga boo xamante ni da leen ni wuteeg jullit ñi waaye ginnaaw gi nag sax na ci téere yàlla wi ak sunna yonent bi waa islam yëpp dëppoo ci tamit ni yàlla dafa dogal sant yonent bi ak jullit ñi ñu wuteeg yéeféer yëpp muy yahud yi ak yeneen yéeféer yi muy yahud yi muy nasaraan yi muy bépp yéeféer mu wuteeg ñoom ci seen doxalin seeni gëm-gëm ak seeni pas-pas ñaareelu tomb bi ñu war a leeral fii mooy leeral lan mooy atte woor bisum tam xarit boroom xam-xam yëpp dëppoo nañu ni woor bisum tam xarit sunna la loolu jamono jii ñu nekk boroom xam-xam yëpp a ci dëppoo comme ni nga xamante ni al imaamu nawawi leeral na ko te liy firndeel sunna gi nga xamante ni nekk na ko ñu woor bis wii di bisum tamxarit liy firndeel ni lu ñu sopp la mooy xadiisu Aïcha bi ñu tuddoon sànq ak xadiisu ibn Abbas ci jamono Muawiya ibn Abi Sufyan Muawiya dafa jóge Sham mooy Syrie bi ñëw Médine daal di xutba nag mu ne ayna ulamaukum ya ahla almadina mu ne yéen waa Médina ana seen boroom xam-xam yi سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هذا يوم عاشوراء ولم يكتب عليكم صيامه وأنا صائم فمن أحب أن يصوم فليصوم mu ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bis bii de mooy bisub Tamxarit yàlla nag faratulul ci yéen ngeen woor ko man nag dama woor bisum Tamxarit képp koo xamante ni sopp na bëgg na woor waxu yonent bi nag foofe wala boog waxu Muawiya bi dafa mel ni moom dafa déggoon ay nit di wax ni wooru
bisum tamxarit lu ñu farataal la wala dafa xaraam wala lu ñu sib mu bëgg leen leeral nag ni benn ci ñett yooyu nekkul li fi nekk kay mooy ni dañ ko sopp te yonent bi woor na ko waaye nag nekkul farata nekkul lu xaraam nekkul lu ñu sib wata mu xutba ci mbooloo bu rëy te kenn ci mbooloo bi jugul weddi li mu wax loolu di firndeel ni lu ñu sopp la lu ñu sunnaal la nga woor wala boog jullit bi woor bisum tamxarit li gën a firndeel ni nekkul farata mooy ni al Ash'ath ibnu Qays di kenn ci ndongo saxaaba yi dafa ñëw seet si ibnu Mas'ud muy saxaaba bu mag boobee mu fekk ko muy lekk bisum tamxarit mu ne ko yaa aba Abdurahman inna al yawma yawmu ashura mu ne ko mu woo ko ci dàkkantalam mu ko doon dàkkantale Abu Abdurahman mu ne ko bis bii de tey ji bisum tamxarit la mooy ne bis bu ñu war a woor la ibnu Mas'ud ne ko qad kaana yusaamu qabla an yanzila ramadan wa lamma nazala ramadan turik fa in kunta muftiran fat'am ibnu Mas'ud ne ko bis bii di bisum tamxarit doon nañ ko woor laata ñuy farataal koor ba ñu faratale koor dañ ko bàyyi bu nekkee nag yow wóoroo lekkal ibnu Mas'ud mu ngi namm ci waxam boobee namul ni ci wax ji ni bisum tamxarit kenn du ko woor déedéet mais li mu jublu ci waxam mooy ni farata gi mu nekkoon bi jiitu ñuy farataal weerum koor farata ji nga xamante ni nekkoon na ko farata ñu woor bisum tamxarit farata boobu dañ ko yëkkati dañ ko fomm yëkkati ko nekkatul farata da nga xamante ni jullit yi nag mooy buuru boppam bu ko neexee woor bisum tamxarit bu ko neexee bañ ko woor ànd ak woor koo gën ndax yonent bi woor na ko xiirtal na jullit ñi ñu woor ko xamal na leen ni day far bakkaar yi nekkoon ci at yu ko jiitu woon keneen ci sahaaba yi di Jaabir ibnu Samura di wax ni kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna bi siyaami ashura wa yaxussuna alayhi wa yataahadana indahu falamma furida ramadan lam ya'murna wa lam yanhana wa lam yataahadna indahu mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkoon na di ñu digal ñu woor lii di bisum tamxarit diñ ko xirtal di ñu sax di ñu topp di ñu seet ndax woor nañ ko wala wooruñu ko mu ne ba ñu faratalee lii di koor digalatuñu loolu terewuñu ko tamit kon boog ñu xam ni boroom xam-xam yépp ci jamono ji ñu nekk wala boog li ko jiitu sax ci ay jamono yu bari ñëpp a dëppoo ni bisum tamxarit bis bu ñu sopp jullit bi woor ko waaye lu jiitu loolu nag amoon nag ak werante di doxoon ci boroom xam-xam yi ci atte woor bisum tamxarit ñenn ci ñoom gisoon ni
bu njëkk nag farata la woon ginnaaw gi la yàlla fomm boobee farata daal di koy dindi folli ko nekkatul farata te wax jooju nag moom ngay dégg ci xadiis yi jiitu woon ñeneen ci boroom xam-xam yi ne déedéet musta nekk farata waaye nag dafa nekkoon loo xamante ni lu ñu soppoon la di ko xiirtal nit ñi ginnaaw gi nag lañ ci yombalal nit ñi daal di leen bàyyil seen coobare ku mu neex nga woor ku mu neex nga bañ a woor am na sax ñu demoon ci magum islaam yi doon wax ni ba tey dafa farata la mais ñooñu nag amatul kenn ku leen topp ci seen wax boobee ñenn ci salaf ñoo ko doon wax mais amatul kenn ku leen topp ci wax jooju ñetti wax yooyu yëpp foo delloo ci téere bu mag boobu di ikmalul mu'lim bu alqaadi Iyaad dinga ko fa fekk ñetteelu tomb bi nga xamante ni war nañ ko leeral fii mooy woor bis bi jiitu bisum tamxarit mooy juróom ñeenteelu bisu weer wile ñu tuddee ko ak taasua ñu tuddee ko taasua bis boobee di juróom ñeenteelu fan wi di bis bi jiitu bisum tamxarit yonent bi da cee wax mu ne la in baqaytu ila qaabilin la asuumanna taasi yonent mu ne bu ma fi desee ba déwén dina woor juróom ñeenteelu fan wi waxoon nañ ni bisum tamxarit mooy fukkeelu fan ci weer wi le yonent bi doon ko woor doon ci xettal ni ñi ñu woor wax ci tuyaaba yi ci nekk at yi nga xamante ni moom la mujj dund ci suuf mu mbébétoon ni bu dundaatee dina woor juróom-ñeenteelu fan wi boroom xam-xam yi ñii ne li tax mu mbébétoon loolu woor juróom-ñeenteelu fan wi ngir lan li muxaalafati yahud ngir wuteeg yahudi ñëw na sax ci xadiis ñu ne yonent bi nee na suumu yawma ashura wa xaalifu fiihi alyahud suumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman ñu ne yonent bi nee na woor leen bisum tam xarit ci ngeen wuteeg ci nag yahudi woor leen bis bi jiitu bisum tam xarit wala ngeen woor bis bi topp ci bisum tam xarit xadis wi am na wax ji ci ñëw ndax wér na wala wérul yeneen boroom xam-xam yi ne li tax yonent bi mbébétoon woor juróom-ñeenteelu fan wi le lu ñu tuddee ixtiyaat ngir rek gën a fagaru ba bisum tam xarit du ko rëcc ndaxte nag mën nañu juum ca tàmbali weer wi mën na tàmbali ñu juum jàpp ne tàmbaleegul juróom-ñeenteelu fan wi mooy nekk bis boobe mooy nekk bu boobaa fukkeelu fan wi di bisum tam xarit ngir gën a fagaru mu woor juróom-ñeenteelu fan wi am nag xadis buy ñëw ci mu'jamu tabarani al kabir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax in ishtu insha allah ila qabil sumtu التاسعة مخافة أن يفوتني يوم عاشوراء yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne bu ma dundee incha allah ba déwén dina woor juróom-ñeenteelu fan wi
ngir ragal bisum tam xarit daal di may rëcc. xadis boobee xadis bu wér la. ñenn nag ci borom xam-xam yi gis ne wax ji yonent bi wax ne la asuumanna taasi lu muy tekki mooy ni dina bàyyi woor bisum tam xarit mooy fukkeelu fan wi ci weer wi daal di tuxu ñëw ci juróom-ñeenteelu fan wi bàyyi woor bisum tam xarit di woor bis bi ko jiitu. waaye wax jooju nag dagarul. li gën a wér daal mooy ni li mu namoon ci wax jooju mooy dina boole juróom-ñeenteelu fan wi woor ko boole ko bisum tam xarit ma woor ñaari bis yooyu. li gën a dëgëral wax jooju mooy ni sahaaba yi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam da ngay fekk ni bàyyiwuñu woon woor bisu tam xarit dañoo desoon di woor bis boobee. kon bu nekkoon ni yonent bi li mu namoon ci ni dina woor juróom-ñeenteelu fan wi mooy dina bàyyi bisum tam xarit toxu ci juróom-ñeenteelu fan bi kon bu boobaa saxaaba yi dinañu toxu bàyyi woor bis bii nga xamante ni mooy bisum tam xarit sax di woor bis bi ko jiitu. am beneen laaj bi samp comme que xam nañu dañuy woor bisum tam xarit te ñuy woor bis bi ko jiitu waaw bis bi nga xamante ni moo topp nag ci bisum tam xarit di bis fukkeelu bis bi ak benn alxaadi ashar ndax dañ koy woor wala duñ ko woor. am ak mbooloo nag ci boroom xam-xam yi yu gis ni dañ koy woor moom it moom bokk na dagan na ñu woor ko yoonal nañu ñu woor ko. li tax ñu ne parce que dafa rot ci xadiis yonent bi di wax suumu qablahu yawman wa ba'dahu yawman. yonent mu ne bisum tam xarit daal woor leen avant bisum tam xarit na ngeen woor bis bi ko jiitu. baadahu ginnaaw bi tamit ngeen woor bis mooy bis bi ci topp. waaye xadis boobu nag kii di Albayhaqi moo ko génne ci téeréem waaye nag ak werante gu mag te cee nekk ndax wér na wala wérul. am ci yenn boroom xam-xam yi yu sukkandiku ci xadiis bi di wax nag woor gi gën ci woor yi ci fan yi mooy nga woor bis bi jiitu bisum tam xarit woor bisum tam xarit woor bis bi nga xamante ni moo ci topp. ku mel ni Ibnul Qayyim noonu lay demee ku mel ni Ibnu Hajar noonu lay demee ku mel ni Badruddin al-Ayni noonu lay demee ak ñeneen. mais daal lu ñu mën a wax mooy ni woor bis bi topp ci bisum tam xarit des koy seetaat ndaxte nag xadis bi ci ñëw dëgërul boobee dëgër mën nañu wax sax dafa lompoñ beneen tomb bu ñuy jeexalee waxtaan wi mooy bisum tam xarit wala bis bi ko jiitu bu tombeek bisum samedi ndax dañ koy woor wala duñ ko woor. laaj wi nag day bëri lu muy sampu léeg-léeg day sampu ci bisum tam xarit léeg-léeg day sampu ci bisu arafa bu tombeek samedi. bare ci nit ñi di ko laaj li tax ñuy laaj loolu mu ni dañoo toxal
cib xadis ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni la tasuumu yawma sabt illa fi ma fturida alaykum ñu ne yonent bi nee na bu leen woor bisum samedi lu dul rek farata rek ngeen am pour mën a woor bisum samedi mooy naafila kenn du ko woor bisum samedi li ñuy wax foofee mooy lu gën a wér lu gën a lëng mooy ni bisum samedi jullit wi mën na ko woor moo xam tombe nag Arafat wala tombe nag Tamxarit wala tombewul ak benn bis ci bis yooyu nit ki mën nga woor lii di bisum samedi ci samedi bu mu mënti doon nag ci at bi xanaa nag mu nekk bis bu yàlla xaraamal ñu woor comme bisum tabaski bisum korite wala ñetti bis ci topp ci tabaski lu nekkul loolu daal lu ñu xaraamal nit ki nga woor ko jullit bi mën na woor bisum samedi ndaxte xadis bi ñëw di tere ñu woor bisum samedi xadis bi li gën a lëng ci waxu boroom xam-xam yi li gën a lëng ci buñ ko tegee ci règle yi nga xamante ni mooy saytu xam-xam bi ci xam-xamu xadis bu ñu jëlee règle yooyu teg ci balancé ci mesuré ci xadis bi dañuy fekk xadis bi te nekk xadis bu lompoñ bu wérul loolu nag laaj na waxtu bare faram-fàcce bu bare te waxtaan bee ngi bëgg a gudd te loolu xaju fi mën na am beneen yoon ñu tal ko jotaay waaye lu des di wax mooy li tax xadis boobu wérul dañ ko tënk rek ci ay tomb bu ci jiitu mooy ni xadis boobu dafa wuteeg xadis yi ñëw ci buntu bi mooy buñ ne ci buntu bi mooy buntu wooru naafila boo delloo nga xoolaat xadis yooyu yëpp da ngay fekk xadis yooyu lu ñuy firndeel mooy ni dagan na ci jullit bi mu woor naafile bisub samedi bokk na ci xadis yooyu xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax laa yasumanna ahadukum yawma aljumaa illa yawman qablahu aw baadahu yonent bi boo delloo ci saxiix te wax ni bu kenn ci yéen woor bisub ajjuma lu dul ni rek woor na bis bi ko jiitu muy bisum alxamis wala bis bi ci topp muy bisub samedi xadis bi lu muy tegtale mu ni nekkete dagan na nga woor bisub samedi ndaxte nag kenn du sikki sàkkale bis bi topp ci bisu ajuma mooy bisu samedi bokk na ci xadis yi wane ni mën nañu woor bisu samedi mooy xadisu Juwayriya soxna si yonant boobee ba yonant bi ñëwee dugg fekk ko mu woor yonant bi ne ko asumti am ndax démb wooroon nga muy alxamis qalat la mu ne déedéet qala turidina an tasumi gadan qalat la qala faftiri yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko ndax da nga bëgg a woor suba mooy ban bis mooy sabt yow ma sabt
muy samedi mu ne ko déedéet mu ne ko dogal mu ne ko dogal bokk na ci xadis yi ñëw di wute ak xadis boobe mu xadis ummu salama bi muy wax ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu yawma alsabti wa yawma alahad akthara ma yasuumu min alayam wa yaqulu innahuma yawma ciidin lilmushrikin fa ana uhibbu an uxaalifahum ummu salama di wax fii nii li ëppoon li yonent bi di woor ci bisi mooy bisu samedi ak bisu dimanche da doon wax ni ñaari bis yooyu bisu feet la ñeent yéeféeri bokkaalekat yi muy yahudi ak nasaraan yi te man nag dama bëgg wuteeg ñoom xadis bi qaabilun li tahsin xadisun xasanun incha allah bokk na ci xadis yi ñëw di wuteeg lii xadis siyaamu daawud muy wóoru daawud yonent yàlla daawud bi nga xamante ni yonent bi nee na afdalu siyaam sawmu nabiyillah daawud woor bu gën ci woor yi muy wóoru yonent yàlla daawud kaana yasuumu yawman wa yaftur yawman da doon woor bis ci ëllëg sa mu dog ci na ëllëg sa mu wooraat noonu lay def te loolu amul sikki sàkk ni dina tombe bisu samedi lii nag moo tax boroom xam-xam yi ñenn ci ñoom ne xadis bi shaaz la shaaz mooy lan mooy xadis bu ñëw ñi ko solo naam seeni xadis wala boog ay nit yu wóor lañu waaye nag dañoo wuteeg seen xadis boobee dafa wuteeg wala seen nettali boobee ñu nettali dafa wuteeg nettali ñi leen ëpp doole ku leen ëpp doole wala mbooloo bu leen ëpp doole loolay shaaz waaye fii nag dañoo war a bàyyi xel benn mbir boo xamante ni ñu bare duñ ko bàyyi xel buñ ne shaaz léeg-léeg dina nekk benn xadis boo xamante ni ay nit ñoo ko nettali gu wute nit yu wóor nag siqaat ñi nettali ko nii ñi nettali ko nele bu boobaa dañuy xool ci ñooñu ku ci gën a wóor wala mbooloo bu gën a bëri ñu nootal seen nettali ne boobay wér bële nag benn ki ko nettali ku wóor la waaye nag kenn du ko jël parce que dafa wuteeg ku ko gën a dëgër ku ko gën a wóor loolu ci benn xadis waaye shaaz dina ñëw te loolu moo ñu soxal fii ci xadis boo xamante ni dafa ñëw li ñu tuddee xadisul baab xadis yi bokkuñu mais buntu bi la ñuy xool buntu bi yëpp xadis yi sa ñëw ak xadis bi dañuy wute comme fii buntu bi mooy buntu wóoru naafila am na xadis yi ñëw di wax wóor naafila di ko boyal dafa dagan ci bépp bis am xadis bu ñëw seppi benn bis yooyu ne daganul te xadis yi lay ëpp fuuf kon boog xadis boobee di seppi benn bis xadis boobee dañ naan dafa shaaz looloo tax ngay fekk benn mbooloo ci borom xam-xam yi ñu ne xadis bi xadis bu shaaz la xadis bu shaaz la mooy ni dafa tumranke looloo tax Asram di taalibe imam Ahmad doon wax ni ci nettali li tax imam Ahmad jàppoon ni dagan na ñu woor bisu samedi mu ne wa xujjatu abi abdillah fi ruxsati fi sawmi yawmi sabt an al ahaditha kullaha muxaalifatun li xadiisi Abdullah ibn Bus mu ne layu imam Ahmad
bi mu doon ndëslaayoo di ko layoo pour wax ni dagan na ci jullit bi mu woor bisu samedi moo xam bisu samedi bu mu mënti doon mooy ni boo xoolee xadis yi ñëw yëpp te ñëw wute xadisu Abdullah ibn Bus mooy xadis bi ñëw di wax bu den woor samedi loola taxoon te beneen boroom xam-xam bu tuddi at-Tahawi bind benn téere bu mag bu am solo bu mu dàkkantalee sharhu maani al-athar ba muy wax ci lii mu ne fa fi hadihi al-athar المروية التي فيها جواز صيام يوم السبت إباحة صوم يوم السبت تطوعا وهي أشهر وأظهر في أيدي العلماء من هذا الحديث الشاذ الذي قد خالفها mu ne xadis yi ñëw di tudd dagan gi mu dagan nit ki woor bisub samedi mu ne xadis bu nekkee naafila la mu ne xadis yooyu ñoo gën a siw fuuf ci boroom xam-xam yi que xadis bii nga xamante ni bu tumranke la buy wuteeg ñoom xadis bi yemul rek ci wuteeg xadis yooyu dafa am lu ñu tuddee al ittirab muy xadis ñu ñëw nettali ko ay façon yoo xamante ni ci nettali xadis bi nettali ko façon yu wute yoo xamante ni munoo boof def ba wute yooyu façon yooyu yëpp juboo nga mën leen dëppale ñoom ñëpp nag ñoo tolloo ak doole benn ci wute yooyu fii façon yooyu gënul noot yeneen façon yi ñoom ñëpp a tolloo loolu lañ tuddee ittirab te loolu ci xadis bu mu nekk day nekk xadis bu tumranke xadis bu wérul loolu taxoon imaamu Nasaa'i jamoon bii xadis di wax ni bu ñu woor yawmu sabt jamono ne dafa am ittirab boobu dengi bu ci nekk Ibnu Hajar gën ko dëgëral ci loolu ñi wëral nag xadis bi jéem nañu tontu pour dàq ni xadis bi dafa am ittirab dengi mais boo seetloo seen tontu bi nga teg ko rek ci lu ñu tuddee balance misaan an-naqd wa ilm al-ilal wal jarh wa ta'dil waaw teg ko ci balance u xam-xam bi saytu ak règle yi saytu xam-xamu xadis seen tontu woowu di nga gis ni moom sax dafa am problème mën nañ ko lompañal xam naa fii nag du place bi bokk na ci li xajamal boobee xadis moo ni boroom xam-xamu xadis yu jiitu yi ñu bari ci ñoom dañ ko jam Malik sax da doon wax kadib wa la'allahu yuridu alxata ala lugat ahli alxijaz mu ne kadib boo ko doon firi ni da nga naan fen la waaye mën naa moom namu ci woon fen dafa ci namm ab erreur la ak ñumte la ndaxte nag waa Xijaaz Makka ak Medina ak yu jot foofu buñ ne kadib liñ ci namm mooy erreur mooy njumte day léeg-léeg loolu lañ ciy namm léeg-léeg nag ñu namm ci fen wi ñu xam Yahya ibn Saïd al-Qattan Yahya ibn Saïd al-Qattan di boroom xam-xam bu mag ci xadis moom mooy sëriñu imam Ahmad bokk na ci sëriñam yi sëriñu Yahya ibn Ma'in nekk sëriñu Ali ibn Madini
ak mbooloo borom xam-xam boo yooyu jamono wante woon ci jamono imam ahmad ishaq ibn rahaway abu haysama abu bakr ibn abi shayba ak ñu demee noonu yahya ibn saïd da doon moytu bi hadis imam ahmad nee na sax aba an yuhaddisani bi daf ma bañ a sax nettali bi hadis al imam al awzaa'i nga xamante ni moom imam Malik ñoo jamononte mu nekkoon Sham nekk imam foofe muy si Lubnaan la nekkoon Beyrouth al awzaa'i dafa ne ma ziltu lahu katiman hatta ishtahar hadis bi dañu ma di ko nëbb ba xëy rek mu ne bér ci nit ñi ñu koy wax imaamu Zuhri nekkoon imaamu ahlul madina moom ci sëriñu imam Maliki la bokk di taabii nongo sahaaba yu ndaw yi la bokk hadis bi bu doon dégg hadis bi dana wax hada hadithun ximsi xims benn dëkk la ci dëkku Shaam yi wax jooju nag Zuhri doon wax pour jëm hadis bi moo tax mu doon wax loolu looloo tax at-Tahawi ba mu nettilee waxu Zuhri boobee te cee toxtale mu ne falam yauddu az-Zuhri hadithan yuqaal bihi wa daafahu mu ne Zuhri ci wax ji mu wax nii hadisul ximsi jàppeewu ko hadis boo xamante ni nit mën nga cee tegtaloo di ko diine woo di jàpp ko wa daafahu da koo sax lompañal daifal ko kii di Abu Dawud di borom sunan Abu Dawud nekkoon ci àndandoo imam Ahmad yi dafa ne sax hadis bi hadis mansuux moo ni dañ ko folli mën na am nag fi mu teg waxam jooju mooy li weesu woon ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci tàmbali ba muy soogay ñëw Medina da doon bëgg di wut dëppoog ahlul kitaab yahud yi fa nekkoon loolu mën na ko yóbbee comme que bis boobu bisu feet la muy bisu samedi te bisu feet kenn du woor mu bañ koo woor ci lu tàmbali bi mais ñun ñëpp xam nañ ñu ginnaaw gi yonent bi da doon wuteeg yahud yi ak nasaraan yi ba yahud yi sax doon nañu wax ni kii de bàyyiwul benn mbir loolu la wuteeg nag ci ñun te loolu nag mën na ko yóbbee ba mu woor ko ñoom ñuy feetu moom mu woor mën naam foofu la Abu Dawud teg wax ji mu wax ne hadis bi mansuux la dañ ko folli lu ci mën ci am mooy ni hadis bi bëri na ay jàngoro yu ci nekk yi tax kenn munu ci sukkandiku pour wax ni jullit bi du dagan mu naafile koor ci bisu samedi loolu tax Ibn Taymiya doon wax la yukrahu ifraadu yawmu sabti bi sawm am na yenn borom xam-xam yi dañuy wax ni dañ koo sib dañoo sib rek nga woor bisu samedi moom kot wax jooju dëgërul ndaxte yonent bi wala boog xadis bi lan lay wax la tasuumu yawma sabt illa fi ma fturida alaykum bu leen woor bisu samedi waxul bu leen ko woor moom kot wala boo leen ko booleen beneen bis dafa ne illa loolu istisna la mooy da cay seet te boroom xam-xam yi dañuy wax al istisna miyaarul umum
istisna mooy seppi doo ko def lu dul ci lu ñu boyal lu général ngay jël après na nga seppi ci ay mbir boo ne laa ilaha mooy ni dàq nga lépp lu ñuy jaamu dafa général illallah nga seppi waaw mais lu généralul kenn mënu ci seppi benn mbir ne illa kon boog fii dafa ne laa tasuumu bu leen woor loolu dafa ëmb façon wooru samedi yëpp nag boo jugee nga ne déedéet lu muy tere muy ifraat bi rek loolu dëgërul moo tax li gën a dëgër mooy ni lu Ibnu Taymiya di wax laa yukrahu ifraadu yawmi sabt bi sawm kenn sibu ko waxuma ak sax muy xaraam woor bisu samedi dagan na kon boog bisu tam xarit bu tëjeeg bisu samedi jullit bi dafay woor jullit bi tamit mën na jug nii ci beneen weer bu nekkul sax weer wi mu nekk bisu samedi mu woor naafile na xadis bi wérul xam naa dinañ yem fii dina laaj ñu gën a leeral xadis boobee ci waxtaan boo xamante ni dañ koy jagleel xadis boobee rek leeral ni wérul ci buñ ko tegee ci luñ tuddee qawaid ilm alxadis jarhan wa taadilan wa taalilan subhanaka allahuma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk